xamne ni mom lañ tam donc di dalalé suñu gan yi haat ya koy wiste deglu microphone ga daal di kep mom la mo de bandi moko kep atti bok mu soppi roppi def ko gon ko wedi yow mu bra bo ak sa zone gon ga make a yon gon di gon make a gun atti bok du tem bandi shit shit man nigga kep on yeah the code of coffee bitch yeah wax na len bandi yang te acteur bi djoutou na ma d'accord rap ci game bi lolo tax mc ci djoutou ma ima mic djoune mc ma tek lu gëna dis my rap ba jangal sen artiste est ce que on a what it is from tambakunda 45 degré game rap jollof bi ñepp xamni fi la degré fa na 10000 personnes dess a container never duma ma sa baye tamay container di guerre acteur bi yow duma sa dé même soko tégon baxa pour jadul de dox di jema way ku nek xam nga kala sut man may ki tek lu kenn ma sta fogué dugut ci game bi reba di ñepp bañu may togué docteur fi mo nek sen phénomène damay def lu gëna tang le phénomène de je 100 000 yama invité magi alkuma ko songu ci ko bit bitch tay alkunga han lu wadi jaay gëm na tay dina lamb mbeur ma dafa mer fu teeku na dugu arène lamb de ngeen bëgg daj nu ngeen mën ti def de ngeen lamb de ngeen leni daj texte sen wams dafa lamb may jangal ñu jangul xamal ñu xamul yegal ñu jangul defal ñu deful bëggal ñu bëggal tegal ñu tegal rabal ñu rabal amal ñu am gisal ñu gisul den ci gambe ay bomb atomic face lay don te kenn duma mëna disturb te ko ma nga jot sa bay nga xamne dama disturb tamba amna rap def nañ ko ci ben new track demal fi nga guerre yote ñun ñoo fay fondal fep ci nga ne médecin mec gueul dek sa link ak général nga ci ñoy ñu tek fi lu best tak ay bombe atomic et DJ Khaled lolo no bayil mu daw ndax te dama mëna rap bu la nexé nang ko baye mu jeex jox la ay jaap ye gën na neex ba melni show bi sumay bind ay sound damay mata sax mission bi ce so dafa ngaay tank ma am ñaari daanu bu den rap rek nga bëgg che man nga yag gañu magi rap yang may filmé non boy duma filmé boudé mal poro wala essalat dal lay filmé waxal ma say bëc yu may bëgg yow di top ma fi d'accord rap deug ta amul kenn ku koy dënd tambakunda wëngal kep magi yëkëti ba waam 2022 bëc sa ta fokk ma kay mom amul kenn ku nan gën li ngay rodd da mo ne pause sun sound fo mo na night dige bu la nexé pause amul yow kenn ku nan fis da nga kalé say mc ji may jema ngang lamiñ dañu lakalé demal fis nga tok demal fis nga bok amul kenn bra wala bok genn armé gon clac clac rañu ñepp bok kenn dootul dund man la seni vampire dama lay nam ci sa deret damay armé gor fal nga tanu fils derek ay bu ko la ci ku mu doon mom la docteur Dorf me ke gën kaba I'm gonna know ya ko gëna know ay mané ko jajjef alors donc yeen ko gëna know ay yakarna belle bien li waxo dege même mir que man bala donc may continuer donc sama mo amna len lo xamni bi ngay rap la ko bëggoon wax mais bo yow bo tu es talentueux de non mais mir que yow je veux dire est-ce que maam da ngay don improviser wala ay texte la nga xamni yow yang donc dougué sa pop ni wala num tewé gay wow seize bari ma jëf texte lolu mu bind na mais dañu dess yépp improviser wa non freestyle non mais boy yow grave hein ayo boy lolu mais ci kanam touti inshallah dina gën di mën di yatou te waxtan bi dina gëna mëna yatou donc ba fi ngeen ko mën ci bëggé alors donc yakama bel bien képp ki nga xamné itam yowit bëgg nga ci am donc sa place bëgg waxtan ak donc mec gën xam nga donc ni ngi koy défé alors donc je pense bel bien c'est au 77 726 83 74 les singles de mec gën ñu jëm découvrir donc touti donc ces titres waaw bu la nexé DJ bu gaay gëwul ni talent bi day fé ñu sound bi ñu xol ñu non yow sa talent da ko feñal ci début bi papa non feñagul sa gaay xamaguñ ñu suñu zone sax am na ñoo xamne xamuñu parce que fi amna ñett but yi nga xamne ni mom faaw nga doxal ko waaw lool non lay démé ragalo darul xew tapeto bu jaxé jox bu xaar rek tassaru xaar rek ñarna ayo bismillah lool non bu xaar rek ñarna na talent bi feñu xol a jenn talent bi yow come on milk sank donc ñu ngi nekkon ci point bu am solo nekkon donc di jugé ko donc ci drill bi nga doon drill légui et je pense bel et bien que tay di hip hop bi fofu lo tollu comme ni ko waxé sank tay di gaay ngi drill classique bi da melni mo ngi wajja drive mais est-ce que yak and ni que tay hip hop bi mo ngi au sommet de ce qu'on attendait quand même de lui mais est-ce que gis nga lu gëna graw moy bi drill bi ma tek est-ce que xam nga ni bindé même dafa am bindu classique par rapport à boy ni ngi effectivement man lolou te ko bi yokot ak bokul quoi rek gis ni bind bi amna bind technique bi mu ngi fofu te ci game la nek ci hip hop carrément bitu mbal la sax bo ci tege man saway d'accord rabal lolou dama ko yag fight mais mu jamais de la vie classique bu ma sa def
Yo, nangu wone clashit dina de. Tu me sen dive. Parce que dengo na amna ben rapper bu fi togon parce que man je cache pas quand même mes mots. 18 id live togon na fi mune clashit bi dafa dive. Wala wax ton lolu. Yo deglo émission bob. 18 id live. Mo? Yo. C'est un classique, c'est un classique. Alors donc je pense que le bien que c'est comme ça. On va essayer que monsieur on est en train de parage. Sans rien que donner sans que tu gagnes offre. Waouh. Fujim. Faut plein de jambes ni. Gani. L'homme bise quel blague mais ça me. Non man je suis célibataire. C'est life là. Non je suis célibataire. Life là. Non je suis célibataire ça me gueule mon grave. Bye bye. Combien d'argent ça me tennis. Non technicien. Mon union pas célibataire là. Film toi ni. Gars le célibataire notre top. Film toi ni. Comment faire mes pouces gars. Alors donc très rapidement on va essayer quand même de sionner entre les paroles donc de l'afrobeat afin quand même de se percer donc avec ses douces mélodies avec Milk Gun. Milk Gun yakarna bel et bien yo do noy boy nak comment ça me gueule jom ouais deugal et du même comme mec quoi soxna ci wala sax ñu mel ko mel ko jamaru sa way tu mel waaw xale mom mo xam ne ben bu lu tax nga mère wa. Alors donc on va essayer quand même de voir ça. Alors Milk Gun, shout out, go. Lenni gis na ni man na ma ride baby jigi mën nga fon ma tek ci di mën ride nga jox ma bara ma takalam bak ñu and dem fu nek suma fiançaay. Hello you man bende nena la xol bi yow da ya ci yagum fess ame si yow man leere gamel ni xol bi yow da ya ci nek be love you love you love you. Buna wul yow du don kenen mi de yi de ma yi de ma yi de ma gëmal ni yow la bëgg be mi refé mi refé mi refé xamal ni xol bi ya ci nek chéri kenn nga kenn nga kenn nga dafa ni sa dom baby tété ma dafa ni sa dom ma baby tété ma tété ma dafa ni sa dom xalé bi lé tété ma dafa ni sa dom baby tété ma tété ma oh dama ne sa dom gëna gëlé ya sa mot bi dëng nga nek suma wër jégué ma day tax man yow duma ma su wëet sum la toñé néna ma nga jéggal lu ya ma jërëf suku bé di joxé ru waxna ma sonu baby I'm sorry ngir yalla fexé yow ba bu ma ma di sorry bis ni ki tay xamal ci xol bi la la tatoué ya ma jaral may dugg ci ci jodi genn so di wé néna duma sayal na bokkuñ ben aduna way gis na dañu jo ño bokk boor bi yalla baby love romul no bu adam ak awa mana yo bo fone baby mago wa kañu andu weñu kañu andu nda def ma ni sa doma baby tete ma def ma ni sa doma baby tete ma tete ma oh def ma ni sa dom gëna gilé tete ma def ma ni sa doma baby tete ma tete ma dama ne sa doom gona gilen suma wayalla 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 bula nexe be nga ta suma fecalla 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 eh be du tatul ma wayalla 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 sola nexe be nga ta suma fecalla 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 dama ne sa dooma baby tetema come on dama ne sa dooma baby tetema teteko xale bi tetel yow di jassamel teteko teteko mekini fa ne sa doma baby teteko teteko awon mane dama ko gis rek ba tetema tetema mama tu ma gis tu ma deka tu ma tetema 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 baby tetema tetego dama ne sa doma baby ngir yalla yo tetema eh tetema ma baby tetema ne sa xol dama ne sa xol
Man, je ne peux même pas dire que tu es un expert, mais tu es un démon dans le game du microphone. Mm-hmm. Parce que tu es Milk Bini, Bini Degu, donc tu ne cries pas. Afro. Bon, cool. Yeah, wow. Ipabi, c'est comme si c'était quand même un gladiateur qui se bat dans un ring pour mériter quelque chose. Nena. Ouais. Somebody a hold you come, like somebody a fun. Gagne. Si vous avez un attack rare, public, vous avez un fan. L'état se bat dans le gate, vous avez un don. Li tax ma yok job mo nek man da sama non li nga taray ci atti at lañ lay laaj fan la tol duggal nga yok job ngir meuna natalat sa tol mixtape bi genn gaay get ko fokk album niggas yu six lay ngeuf sam loxo dadi euphromo you know the day man melk je vais essayer que de me limiter là parce que man j'en peux plus en fait les gars bu nekké donc meun ngeen ma jappalé ngeen ñoo poser donc melk gën ay questions. Je pense bel et bien que là c'est bel et bien quand même possible parce que c'est au 77 726 93 74. Moi j'ai plus quand même des questions pour lui. Ce gars là il est fou en fait. Qui de faut salir, qui de faut d'off, mais c'est bro. Qui c'est un démon et je pense bel et bien que démon vi warna donc wone ni mom moy démon. Man may sen démon. On a un rapport imagine démon. Ngani démon. Game bi de mafi. Mafi. Game bi de mafi démon. Yeah. Gun, bitch. Yeah. Allez, mettez le microphone. Aja ou istilo. Pendant les games, ingé ou namagi silo. Eni gomo na rap. Nyan ala jelo lepo. Sa sa on tamai fatali jamo na idere miay. Bro bukhin sa. Mede de wa di cup. Buya gono ke yo kuti tani ko garam wai. Dana la bago don ba mene alpha shop. Kuma songo ti beat before sa ding masop. Jangal hamun. Defa ni bago ni bago. Amal rabal. Gisan ni genan. Eh, sanga sanday moy tanga jox ma ci ne nga mbeur nga wax ma ñata di nga jotta teur ñangul len dama len ni fess andi peuteur rapport yu bari ay daaji geun la len yag xeur demo yego xamo giso boy yow demo le ciow lay jeex sax bis ni ki tay man rapport yi may sen demo wona len rapport yi may sen demo Rubbery Maisen, Maisen, Rubbery Maisen Demo. Oh wa, wana ba son man Maisen Demo. Demo. Maisen, Rubbery Maisen Demo. Maisen, Rubbery Maisen Demo. Hey ya. Rubbery Maisen Demo. Finger test tank fala jote mine, sina ko na ben rek la elimine. Harama tuub ndax debi dafa gaaw waxma ñaata personne lañu lay tag fi ci benn fa lek ba sour taxul sa ko lu reg xel mu dal taxul yow ya fi nek ya fi meunt man ni nga jël lepp bama duggé fi ci game bi ba légui yow cholu ngeen segal ci man la baara tax na sagir ma ci daanu ni nga jëf nek ci man taw nga lañu kaani demo la tax na sagir ma gis exuma demal laaj est ce que boy ma xewu ci ren wess waxal ma xanaat légui cholu jeex lañ ma bol ak ñu fi nek légui rap bi neex rapal ye gëna jumbali film infidel bëgg nga siw tax ngay wër ci radio yeek télé di dul naan yaa fi ne wax ma fan nga toj tamba kunda benn espoir la am te boy man la doon mixé baa ngi ñëw yàggatul daana génn force yow dëng ci jot pëndal game bi pëndal ñëpp amul kenn ku naan doo dem ndax man maay seen démo wana leen rapper yi maay seen démo rapper yi maay seen rapper yi maay seen démo wana ba son man may sen demo may sen robori may sen demo may sen robori may sen demo hoya robori may sen demo samel may sen demo animateur may sen demo uskana may sen demo Animateur, my sen démon. Ouskana, my sen démon. Alors, donc, il est 15h passé donc de 36 minutes. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, c'était quand même Milk Gun dans son morceau démon. Et là, je pense bel et bien que Taiji Milk. Ganao, donc, Bigno Wartane, donc, Kan Moy Milk Gun. Aglinga Khamni, donc, Momone, donc, les différents morceaux donc, de Milk Gun. Aman Taiji, donc, 2022, Mouigno. Abuna Yala Meye, donc, Feke Akta Laktan. Et Akarna, bel et bien, manager, Kokono, dans Demiwat. Alors, assalamu alaikum, allo. Allo, oui, Mr. Tiernal.
ma ngi sant yàlla alhamdulilah. Tur bi naka la? Ganzo. waa mais bande waxal loo bëgg a waxal dox yi da tooru laax yi waa bu ngi yaatu bande waa mais ñu ngi taqale waaw waaw dëgg la waay xam naa loolu xol yaa ngi foofu non ey yu maa ngi ñëw fa laay jubal direct waxal gàcc maa ngi ñëw ak présent bàyyi fit na démo bi waa respect kase monsieur Youssou la you you gano mu ne docteur laax yi sawar laa ba Sénégal dafa neex chaque jour laax laay reere ah waaw moo tax it feñ ci yow sama yaram yaa ngi leer yaa ngi baax di nes nes yi mais joxaat ma kooku ma ne ko asalaamaaleykum allo waaleykum salaam di jëtari eh ku baax maa ngi lay siya ma lépp taw fer tur beeg sant beeg fo ñu maa du docteur laax yi ñu dindi ko non naa bu ñu ko def dañuy ciré waaw ko docteur dof yi la waaye docteur coin la kay waaye grand jar dañoo jar ba yeah from Kanawetan bàyyi rim da ngay naa la yaa ngi am taw fix ak jàmm jaab rim waa day conséquence bi day ñëw léegi léegi may naa la ko waaw kon ñu jéem a def loolu mais si mbir que yaakaar naa bel et bien comme ni ko Karim waxee conséquence faa mu dal gars yi yàgg na kon baa mu dalleen avant tout bamba bi di ñëw bamba bi mooy tëj de bamba bi mooy tëj yow wax nga dëgg nekk guñ sax ci bamba bi bamba bi boobu mooy tëj et le temps presse alors donc on va essayer quand même d' accélérer donc la cadence mooy benn kii nañu yàlla may benn 30 ah alors donc je pense que le bien que Milk gannaaw donc bi ñu waxtaanee donc lépp li nga xam ne moom moo jëm donc say morceau ak say titre alors donc Milk tey jii yaakaar naa bel et bien 2022 yaa ngi préparé dara donc ci lan nga jëm amta waaw ñun nag Samir boo bëggee dégg dégg man chaque jour maa ngi préparé am na loo xam wallahi chaque jour maa ngi préparé waaw wax nag baaxul mais bientôt maa ngi waaj si ci benn affaire bu am doole waaw benn affaire bu am doole lawel bu am doole yeah incha allah te ñu ngi koy ñaan yàlla moo en tout cas te ñu ngi ci ay business yoo xam ne ñu ciy liggéey ak ay nit yoo xam ne xam nga ñu ñuy woo ci suuf xam nga bëgg a liggéey ak ñun mais nag liggéey moo demee noonu te ñun 2022 moom empreinte bi dinañ ko marqué ci hip hop gaal seen quoi faaw ñu marqué empreinte pour dire vrai dinañ ko marqué incha allah kon yàlla nañ ko yàlla may incha allah en attendant donc mais je pense bel et bien bu nekkee donc pare nga Mr Broi ñu jéem a xool donc conséquence bi daal di koy bis la jaa daal di koy jox donc Abdou Karim depuis Kanawetan effectivement waaw mu def yow baaxoo quoi top sapé di tapé waaw benn koñ téeméeri nattu di leen bëggee donc lu baax a baax ndeysaan jamono yi bandi serveur noonu lañ ko doon doxalee benn koñ téeméeri nattu léegi mel que saa waay ñëw tungu ne daal di ñëw nee na top sapé di tapé jéggi doo daan ndeysaan du mel ne Kanawetan dafa yàgg a neex Tambacounda dafa neex jëm Tamba et conséquence bi bu nekkee donc mën na dal donc Baye Abdou Karim ñu dal di xool kooku noonu daal di ñëwaat salaamaaleykum allo allo ok mën na ko defaat donc c' est le 77 726 93 74 je dis bien 77 726 93 74 donc bu nekkee pare na ñu daal di xool donc kooku noonu nekk asalaamaaleykum conséquence bi daal di lay yow Baye Abdou Karim eh Abdou yaa ko moom joxal ma ko waa side ba ah bis ma loolu salaamaaleykum allo oui allo oui ma sista comment tu vas je vais hyper bien et qui est-ce l'honneur ah xam nga man tey wala waa dëgg da ngaa bëri sëriñ dama bëri sër waaye kooku daal mel ay sa cuun ba lay doon voilà man maa ko laal man maa nànd nag kuy déglu hip hop doomu moom daana kon xale bi nga may damaa bëgg jël bi bëgg jawra jàmm la mais yaa ngi am jàmm maa la def raw lu bëri bëri doole ah kii ma bàyyi na tooñ bul bu xool sax ku sax dégg waaw waaw noonu la demee nag xam nga yow moom man daanaka sama loxo daa gaaw voilà ndeysaan
dañ la namon ma ko beugé itam ki nga xamni donc mom mo fi génné légui moy la charmante demoiselle qui vient quand même de nous appeler Aïcha Tounba di ko beugé donc depuis liberté la belle voix ouais di ko beugé encore bah bah madame Bilal de la chier donc le bah bah hein alors donc là je pense bel et bien que mec gun conséquence bi dal na bay Abdou Karim Kaba équipe qui nga xamni donc mo ngi déglou donc la radio leader la meilleure des bandes FM alors donc tay je pense bel et bien étant donc un porteur de voix étant donc un rappeur parmi donc les rappeurs donc de Tambacounda le rap 221 amna donc ben message bi nga xamni donc meun nga ko lancer donc ñi nga xamni ñoy lay déglu donc à travers la radio leader la meilleure des bandes FM ban message donc nga bëgg lancer donc à ses auditeurs et auditrices qui t'écoutent en ce moment waaw message bi ma leen lancer avant tout moy élection yi ñu ngi ñëw élection ya ngi ñëw élection présidentielle ak maire bi mu ngi ñëw ma duma ne ki falal ki duma ne ke falal ke mais Tamba dama bëgg ñu jël politiciens yi ñu dëgg ci leen ñu tek Tamba Kounda ci dëgg bi comme ko sama gaay waxe parce que ñun ñoo mom fi quoi ñun gis nañ fi ni muy doxé marché ni muy doxé gis nañ kër yi bu tawé ni muy mel botol lamp yi fi dar du dakk machallah amuñu dara pour man amuñu mer sax waaw pour wax deug rek quoi loolu non sama xol la lay kay wax té dé en fait Tamba ni mel day melni amul amul sax li nga xamné mom moy politicien waay faro Tamba rek la dess Macky Serigne Bamba wax wallahi alazim faro Tamba la dess deugna élection yi ñu ngi ñëw ñu ngi xolal nañ ñun ñëpp ñun suñu carte électeur bu jotté ko nek nga xam xolal ka nga xam ni mëna défar Tamba ki mëna défar Tamba ñu té ko fi mu défar ko té ba ñu top président yi nak waaw ñu dund ni ki ñu jël rek ken té ko ma songo la ha songo ah sama ka mo la gën man sama ay ay passé lañuy passé bu barki yalla songo la eh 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 wa passé bëre nañ fi lé man mané bi bi y rudul di bi bi y Je n'ai pas sama Je n'ai pas de temps. Ay navire au Sénégal mec lolu sa album lañ ko def ci cette économie pourrait quand même être servie pour autre chose en fait si waro mo wono wax sax quoi mais il fallait que mako passer pour le revoir là quoi effectivement non en tant que rappeur yi may deglu baye len écoute bi neex na afro bi neex na mais thème yi nañ koy guenné askan wi lolu lañ soxla dañ ni xolal education entertainment del bégalé day yété il faut ñuy bégalé di yété lam yété def thème yi sensibiliser suñu wa deug effectivement